màggalu gu Tuuba mooy bis bi tax tey nga tal yorte la yar sa sikin dinaan sawar nga di dinga du gor ya jëm Tuuba lu jiitu bis bi ku daa bañ noon di xëy na ko rey ku feex ci diinem na fonkaat màggalu gu Tuuba ki tax nga tax soo amee jom war nga koy taxanal ki tax ñu taxa bisam mooy màggalu gu Tuuba 18 ci weeru safar mooy bis ba Ahmaduna génnoon dajeek noon ya daa bañ nit ñi xam Tuuba ngir Yàlla ak sunu ndimbal rek moo taxoon mu la fas dat njaboot geek ña daa jaayante fi Tuuba ay ati at la fa def at mu ne ñuy gën a ful na toom ya ngir bañ mu dellu seen ndam ci biir Tuuba moom rek a dem dellu si maslaawul tasaalitu ni tey way di wax lam daa wax bam jugul Tuuba sëriñ Xamsatu Jaxate dafa am bis sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba dal di koy woo jox ko am mbind dal di na ko toogal ci buntu xayma bi noonu nag bi mu fa toogee ab diir sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba dal di woo sëriñ Xamsatu Jaxate bi mu ko woowee mu ñëw mu dugg ci biir xayma bi noonu nag mu daal di fay fekk ab naar bu xees lool noonu nag sëriñ bi daal di na ko nuyul kii bi ko sëriñ Xamsatu Jaxate nuyoo sëriñ bi daal di na ko mën ngaa dellu mu dellu ab diir sëriñ bi daal di koy woowaat mu dikk bim ñëwee nag fekk fa naar ba te xayma bi benn buntu rekk la am te mooy bunt bi nga xam ne fa la njëkkoon a jaar te gisul kenn tamit romb ca bunt ba dugg fa walla mu génn fa bim ñëwee nag sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dal di wax sëriñ Xamsatu Jaxate ne ko ki nga fi fekkoon ndax xam nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko Hamza ibnu Abdul Muttalib la te mooy Hamza moomu nga xam ne dañ ko reyoon ca xare Uhud ca jaamub Hind boobu noonu reyoon ko mu daldi ne ko nag Hamza ibnu Abdul Muttalib la dama ko soxla woon woowoon ko fi daldi ne ko nag li ma ko doon doye mooy dama bëggoon bépp daraja boo xam ne nii amoon na ko ci bépp xare bu mas a xare mu jox la ko kon nag du ñàkk natt ya nga xam ne moo ko gaaroon am bu la ci gaar kon yàlla nañu yàlla dimbali ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba liggéey boo xam ne ni day ànd ak yar ndax liggéeyal ko murit bi mën na cee amee lépp waaye Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba kenn mënta ànd ak moom ku dul boroomi yar bokk na ci ay yar nag mooy nga fexe ba fa mu la yamloo nga yam fa la mu la digal nga def ko la mu la tere nga bàyyi ko te sëriñ Xamsatu Jaxate mi it bokk na ci Cheikh bi dafaati la mu waxoon Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba bim jógee ci tukki bi nee na ko Xamsatu mi de ñi nga ma boole loon moom laa ci gën a am yaakaar ba tey histoire bi diñ ci gën a xamaate it ne ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu yàlla duñ dee mukk moo tax ci alxuraan naafiq yi bi nga xamee ne ñi ngi wax seen mbokk yi naan ñun de ñi dem ci ñun di ànd ak jullit ñi naan
dañuy dem di xare ji buñ toogoon duñ leen rey yàlla nag ne leen jëñal leen seen bopp dee bu fekkee li ngeen wax dëgg la alladina qaalu li ixwanihim wa qaadu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-mawta in kuntum sadiqin wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima aatahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min xalfihim alaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun nga xam ne yàlla sunu borom mi ngi ñuy fësal ci alquran nañu ñi nga xam ne dañoo faatu ci xare dañuy dund fa seen borom ñoom sax suuf du leen lekk ba noppi it buñ faatoo nii ñoom seen ruu yi dañ koy wékk ci ay sàlli njanaaw yu wert ñii naaw ci aljanna waaye ba tey bokk na ci histoire bi liñ ci mën a jàngee mooy màgg gi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba màgg ndax dafa wax ne dama ko soxla woon te it boo xoolee moom Cheikh Ahmadou Bamba noonu la mel ak saxaaba yépp waaye li tax mu wóolu Hamza ibnu Abdul Muttalib xëy na bokkule gi mu bokkule tur ak sëriñ Hamsatu Jaxate xëy na loolu moo tax ba tey ci ngay gën a comprendre la sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba doon wax naan fu ñuy jàngee sama xasida yi damay teew te boo xoolee Hamza ibnu Abdul Muttalib mii nga xam ne moom la sëriñ bi woolu woon ba mu fi jógee léegi mat na 1400 ans sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba nag saxaaba yi yàgg nañ koo gane si ndax am na benn xaaju guddi boo xam ne nii ahlu Badr ñoo ko seet si woon te mooy 313 personnes yooyu nga xam ne ñoo teewe woon xare Badr te jullit ñi gañe woon ko booba sax bi nga xamee ne am na ca suba ga la ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba nettali saxaaba mi àndandoo mi noonu nag sëriñ Jéeri waa daan sugu mi nga xam ne moo daan noddal sëriñ bi ci Jurbel moom sax ay bëtam dafa muur woon waaye nee na bi ñuy dem de ci fajar gi bi may génn di nodd ji gis naa leen ñi war seeni fas di dem waaye xaw ma ne woon ne ñoom la xëy na nag gis bi mu ko gis gisu xol la ndax moom ay bëtam dafa muur woon waaye nee na saxaaba yooyu noonu ahlul badar yi seet sama Sëriñ Tuubaa ca xaaju guddi googu noonu ca fajar ga bi may génn di nodd ji gis naa leen ñi war seeni fas di dem bismillaahi na ngeen jugu teeru bis bi nu saf bis ba yayoo way ba géex mooy màggalu go Tuuba mooy bis bi tax tey nga tal yorte la yar sa sikin dinaan sawar nga di dingat gor ya jëm Tuuba lu jiitu bis bi ku daa bañ noon di xëy na ko rey ku feex ci diinem na fonkaat màggalu go Tuuba ki tax nga tax soo amee jom war nga koy taxanal ki tax ñu taxa bisam mooy màggalu go Tuuba 18 ci weeru safar mooy bis ba Ahmaduna génnoon dajeek noon ya daa bañ nit ñi xam Tuuba ngir Yàlla ak sunu ndimbal rek moo taxoon mu la fas dat njaboot gen ña daa jaayante fi Tuuba ay ati at la fa def at mu ne ñuy gën a ful na toom ya ngir bañ mu dellu seen ndam ci biir Tuuba moom rek a dem dellu si maslaawul tasaalituni tey way di wax lam daa wax bam jugul Tuuba